waaw kilifa yi ziar naa leen. est-ce que am na beneen deuxième micro. grand. na la borom bi barke. mbégte. mbégte fa Yeesu na la borom bi defal ma jox defal ko ñëpp ñu fi teew. ak sama taataa bi nag. waaw borom bi barke na bu baax a baax a baax. On va prendre ce chant. Vous connaissez? ñëw nga ci àddina si wane yoon wi ci àddina ba bànq ba may nga may bopp
yéen man nag ki sam asil la ñu ngi yëkkati sa tur Yesu ñun nag mbooloo mi ñu ngi yëkkati sa tur ñun nag pasteur Joseph ñu ngi yëkkati sa tur ñun nag Cissé ñu ngi yëkkati sa tur ñun nag waa Sénégal ñu ngi yëkkati sa tur Joola yi séeréer yi mag yaa koy yëkkati sa tur léegi dogal yi ñu ngi yëkkati sa tur Bantu baba pamel ba